salaamaaleykum nii nañ leen ziar leen di leen bëggee bu baax a baax Macky Sall kaful fawul réewul ñun ñoo nekk fii di wax ay justice ay loi ay droit mais Macky Sall dafa am lu mu def ci boppam mooy ne moom dafa am règlement de compte personnel ak Ousmane Sonko parce que y avait un bras de fer entre lui et Ousmane Sonko. léegi Ousmane Sonko su fekkee dañ koy xañ ay àqam ak ay yelleefam muy dem ci yoon jël responsabilité am ginnaaw bi nga xam ne sénégalais yëpp ñàkkoon nañ yaakaar ci yoon parce que demoon nañ ba jàpp ne Macky Sall du dem ak kenn justice nga koy gagné léegi au dernier moment ñu gis am ay magistrats yi jël seen responsabilité di dire le droit. Macky Sall bañ ne léegi man je m'en fous de la justice sama yoon nekkul ci ay état de droit yeeg je m'en fous je fais ce que je veux Ousmane Sonko man ak moom la dañ doon def bras de fer du ma nangu mu gagné ma parce que bu amee fiche de parrainage kayitam yëpp mat bu demee conseil constitutionnel bu déposer candidature am amul dara luy tax ñuy mën a refuser candidature am te bu nekkee candidat il va gagner te su gagner moom gagné na ma ci suñu xeex bu ñu doon xeex kon Macky xoolatul ay intérêt Sénégal ak ay affaire de élégance républicaine xam nga ay maanaam xoolatul dara quoi il fait ce qu'il veut quoi te lii yëpp orgueil la quoi maanaam rëy rek moo waral li muy def nii yëpp rëy la parce que moom sàmmatul Sénégal stabilité am ak jàmmu Sénégal ak teraanga ji ko Sénégalais yi ji fal ko président jox ko ñaari mandat jox ko doole état xam nga xoolul tamit ëllëgëm parce que li muy def nii moom il est en train de se ridiculiser quoi te moom dem na ba seytaane mën na ko xolom bu bon mën na ko rëyam mën na ko ba mënatula dellu ginnaaw te dafa mel ni parewul sax pour dellu ginnaaw moo tax ñuy wax naan ay candeela du ci dara mais candeela ban fit la am ba président Ousmane Sonko bi nga xam ne c'est l'opposant principal de Macky Sall le premier opposant du Sénégal soxla ay fiche de parrainage am candeela na ko duma la ko jox ba ñu dem justice ñaari yoon justice tranché wax ne nañuy jox le président Ousmane Sonko ay fiche am waa Sénat tranché ne nañ jox Ousmane Sonko ay fiche am wala moom mu jox Ousmane Sonko fiche yi ba Macky Sall tas Sénat ba mais candela bu amee fit boobu tey mais kan moo ko may fit bi mais c'est parce que Macky Sall c'est Macky Sall qui est derrière Macky Sall moo nekk ci gannaaw moo nekk bu ko jox dara bu leen jox bañu ma ci tous je m'en fous bu leen jox tous mais ñun xam nañ li xew Macky Sall moo nekk ci gannaaw ay ñoom Sidiki Kaba ñeneen ak ñeneen ñu nangoo toog di seetaan lii gàcce gi jaralu leen ñu bàyyi Macky Sall jaralu leen ñu démissionné nga xam ne ñoom ak Macky Sall ñoo yem ci ça semble lan la ñuy ragal ci Ousmane Sonko quel est le problème lan mooy problème bi ah lii yëpp maanaam genre obsession la ak soxor goo xamante ni dafa jéggi dayoo kenn xam mënula wax ñii ku leen tegaloon Ousmane Sonko sax ñu jam ko paaka mu dee mbañal gi dafa jéggi dayoo ci lan ci il est populaire il est aimé par les Sénégalais mais zalika fadlullah yuuti man yasha wallahu zul fadlul azim yàlla mooy xool ki ko neex mu def ci kooku ngëneel am na yoo xam ne kenn mënu ci dara donc Sénégal am benn crise d'autorité maanaam religieux yi kenn waxul Macky Sall ñaawteef yi muy def sax au contraire moom dañ koy faral moom la ñuy jàppale xam nga en recrutant des nervis jënd ay armes jël ay nit ñu deful dara tëj leen ci kaso yi di jàpp sa benn nawle opposant di ko teg loo xam ne injustice la jaaduwul di jël doole état di ci xeex ak moom di ko xañ ay droit yam jàpp ko tëj ko toroxal def lu nekk terewul ñi nga xam ne tey ñoom ñoo nekk waroon a nekk tey ay régulateurs sociaux ñu nekk ay nitu diine nit ñi am si ñoom yaakaar topp leen am lu leen yàlla sant xam nga si wa in taifataani min al mu'minina iqtatalu fa aslihu baynahuma fa in baghat ihdahuma ala al ukhra ci yeneen ak yeneen
xam nga ci li yonent bi wax man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi fa in lam yastati' fa bi lisani fa in lam yastati' fa bi qalbi wa zalika adfa'ul iman loolu yëpp tey gisoo kenn ku jël responsabilité boobu am na ay benn mais ñi ñu gën a yaakaar ne ñooñu ñoo waroon a taxawaay boobu tey ñoom ñëpp ñu ngi noppi te bu Macky Sall demee ci ñoom dañ koy tagg di ko gërëm ne ko ñu ngi lay ñaanal mel ni dañuy encourager nit ci ay ñaawteef mu nekk nag une déception ah maa ngi dégg maître Ciré Clédor di leen lancer appel mais pour man c'est trop tard parce que réew doo toog di seetaan ba réew mi yàqu nga ne da ngay wax réew dafa am fooy commencer pour wax da ngay alerter il faut toujours tirer la sonnette d'alarme mais malheureusement Macky Sall dañ ko jël bàyyi ko ci lu ko neex di ko nabee di ko tagg xam nga di ko jay muy def lu ko neex dem ba yëg boppam donc fu mu nekk nii pour moom il se croit tout permis ah mën na def lu ko neex il fait ce qu'il veut mais dans un état de droit lii c'est gàcce la quoi c'est honteux réew mu am séparation de pouvoir judiciaire législatif exécutif bi moom nee na mooy def lu ko neex ba justice bi sax su àttee moom du ko jëfee te justice bi bu àttee ci adversaire am lu ko arrangé moom daf koy exécuter bi muy def discours am bi nee na je vais exécuter toutes les décisions de justice loolu bi mu koy wax ñu bëri jàpp ne day respecter décision justice mais xam naa ne man loolu respecter décision justice taxutoon mu koy wax mais Ousmane Sonko moo taxoon mu doon wax parce que dafa mer jour boobu jàpp ne moom bu renoncé woo ci 3e candidature am rek Ousmane Sonko moo tax léegi bi mu paree gis nga song na ko mais su fekkoon ne respecter décision justice rek la ku noonu ci premier mandat yam lay jàpp ay nitam ñu tëj leen ci kaso bi 2e mandat bi pareil parce que ay nitam lu ñu fi def ci ay ñaawteef kenn xamul lu mu toll ci ay crime mais da leen a protéger mais boo àndul ak moom yow moom pare na pour bépp ñaawteef mu teg ko sa kaw léegi nag Sénégal ñu ngi leen di lancer appel nañ ñëpp jël seen responsabilité prenons notre responsabilité justice bi tey yéen warul leen nangu ñu leen di toroxal ana waa UMS Union des magistrats du Sénégal société civile bi xam nga même ancien président bi Abdou Diouf xaw ma nag nu mu mel ak Macky Sall jamono ji mais na génn wax Abdoulaye Wade les anciens ministres xam nga les organisations islamiques yu nekk Sénégal képp koo xam ne borom baat nga artistes yi nañu génn wax ak waa ji nii c'est pour la stabilité du Sénégal parce que li muy def nii il est en train de jouer avec le feu parce que Ousmane Sonko dafa am fu mu toll ci Sénégalais yi bañ na ko ba décision de justice bu ko favorable sax da ngay gis Sénégalais dañuy génn di jubiler mel ni Sénégal bu doon football ñu dugal xam nga parce que dañ ko bëgg Ousmane Sonko nee naa leen dafa bokk ci Sénégal fu mu nekk nii ci ADN u Sénégalais yi la nekk bokk ci quotidien wu Sénégal yi ci marché bi ci tour yi ci takk yi ci ngénte yi ba ci dëj yi ci stade yi les manifestations sportives manifestations culturelles manifestations religieuses yëpp da nga fay gis Ousmane Sonko quoi te Ousmane Sonko deful dara Ousmane Sonko c'est un Sénégalais bu am droit soxla réew mi laaj ko comme ni ko Macky Sall amee woon ni ko Abdoulaye Wade amee woon ni ko Abdou Diouf amee woon ni ñu ko defee Senghor mais benn doomi aadama ñu ne ko yow daal yow yaay problème mu Sénégal quoi te kooku deful dara xañ ko lépp ba ci fiche de parrainage yi tey ñëpp jox nañ leen dont des marchands ambulants ay woykat te lijjantiwuñ sax ndax ñooñu ñu ngi ci fichier électoral bi wala déet mais Ousmane Sonko mooy le problème de Macky Sall et sa sale bande xam nga léegi nag ñun bu ñu Macky Sall gënal Sénégal bu ñu Macky Sall gënal jàmm Sénégal parce que am na ay réew yu tàkk tey li ko taal mooy lii bëri na ci sous-région bi ay Côte d'Ivoire am na fi guerre à cause de ça injustice bu métti bi impunité Libéria ay Congo Centrafrique réew yu bëri yu tàkk tey lii la te weesoogul te ñun war ñoo nangu Macky Sall tey di taal Sénégal même bu ñu bañee Ousmane Sonko bu amee ñoo xam dañoo bañ Ousmane Sonko pour la stabilité du pays nañu jël suñu responsabilité ñu tranché atte dëgg te yàlla tax képp koo xam ne borom kàddu nga Sénégal borom baat nga moo xam intellectuel yu nekk ci université yu mag yi nekk ci àdduna bi génnoon nañ ñoom ñëpp di wax xam nga ay Felwine Sarr ay Mbougar Sarr ñoom ñëpp génnoon nañ ak ñeneen yeneen intellectuel bind
mais ba léegi Macky Sall fu mu nekkoon fa la nekk ba léegi maanaam dafa nërmeel Sénégal nërmeel institution yi Sénégal Macky Sall daf ko désacraliser quoi désacraliser li nga xam ne moom mooy la république les institutions l'état du Sénégal dafa effondré am na ay mag ñu ko topp ay ñoom Moustapha Niasse ak ay ñoom Aminata Mbengue Ndiaye ak ñeneen ñu ngi ko topp te ñooñu pourtant ay homme d'état la ñu woon jaar nañ ci état xam nañ leen mooy état bi ñu fi nekkee ci temps yi Abdou Diouf lii amu fi woon te pourtant ñooñu mënoon nañoo tey jël seen ay intérêt personnel sànni fële jàkkaarloo Macky Sall nag wax ko dëgg ne ko nag Macky wax dëgg yàlla ah ñun république bi ak stabilité ak jàmm Sénégal ak démocratie moo ñu la gënal quoi moo ñu la gënal il faut que tu arrêtel mais malheureusement tey ñu ci bëri ñu ngi ànd ak moom di ko seetaan muy def ay ñaawteef te il faut que ça cesse sauvons le Sénégal prenons notre responsabilité buñ bañ ku ñu mere buñ bañ ku ñu saaga na ñëpp génn wax te yàlla tax wax ak Macky Sall mu bàyyi lu muy def ngir yàlla en tout cas réew mi lu ne mën na fee am te loolu lu ñu war a éviter la parce que Sénégalais yi am na foo xam ne bu ñu fa tollee dañuy sës lu ñu waroon def yëpp def nañ ko bi ñu waree xeex nañ bi ñu waree calme nañ ne léegi dañuy dem ci yoon dem nañ ci yoon joxe dëgg ñu toog di xaar élection l'écrasante majorité des Sénégalais ñoo plébiscité Ousmane Sonko bëgg ko kenn warul leen ko xañ kenn warul leen xañ Ousmane Sonko nañ bàyyi Ousmane Sonko Sénégalais yi votel ko su fekkee moom lañ bëgg ñu fal ko suñ bëggee keneen ñu fal ko loolu mooy wax ji